da ngeen jëf mbokk yi tubarkalla émission bi nga xamanteni bi mooy émission wane sa ndaanaan gis ngeen ndaanaan yi fi jaar xam naa nag yàggatul dara di ngeen gis suñu animatrice bu bees boobu nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci talent bi waaye tamit ci yar bi ci dal gi muy Mama Wally nes tuuti dana ñëw dafa nekk ci ay réglages yu ndaw rek incha allah rabbi moom mooy doxal émission bi nga xam ne mooy wane sa ndaanaan man nag yàlla daa dogal ni xam nga maa xaw a sab tuuti ma ne ko xaar ma téel la en attendant ngay ñëw te nag ndaanaan li nga xam ne moom la ñu fas yéene wane mooy ndaanaan loo xamante ni bii pratiquement bi ngeen ko xamee léegi yàggul mais lan moo ko may mooy wane talent boo xamante ni bii wax dëgg yàlla ñëpp dañuy xam ne kii moom vraiment lu naturel lay def beneen bi mooy li ci am solo mooy da nga koo xool d'abord rek tak xam ne kii original nitu Touba la original saa Touba la ndax dañu wax ni Sëñ Blaat mos na wax ni fépp fu mu nekk bu ko defee Touba muy Touba mu dem yóbbu fa Touba ba koñ bi mu dëkk ci Géejawaay wala fi muy liggéey ci Géejawaay boo fa demee foofu yëpp secteur boobu yëpp dañ koo jàppee vraiment Touba ndax li tax mooy mu ngi fay yóbbu vrai visage waa Touba yi muy kan Modou Baye Fall xam naa moom ngeen ko gën a xamee su ma waxee Modou Thiam day compliqué ci yéen waaye damay wax Modou Baye Fall tey nag ma fekk si ko këram laa ñëw mu ngi nii toog sama xarit bi sama waa ji vraiment Modou am mbégte ci dal gii nga dal ci scène bi di Buzz SN mu mel ni defe naa est-ce que lu fi nga njëkk a feeñ sax ci site waaw loolu am na waaw mais d'abord dañuy nuyu asalaamaaleykum mbokk lem téléspectateur ak mboolem internet boo xam ne yaa ngi seetaan Buzz SN mooy site bu mag bi nga xam ne nag jamono ji kenn du tudd site bu mag fii ci diwaanu Touba te tudduñu ko waaye nag wër na fépp waaye dañuy daal di nuyu suñu caméraman yi nga xam ne ñoom ñoo jàkkaarloog ñun depuis boobu gis nañ ne ñu ngi sonn ci ñun nu émission bi taaroo rek waaye dañuy nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy siifur ak koo xam ne soppe Modou Baye Fall nga di nuyu koo xam ne nii kenn la ci ñun muy suñu wayjur bu góor ak suñu wayjur bu jigéen ak képp koo xam ne daal yaa ngi diwaanu Touba ak Géejawaay ak adduna ak li ko wër tarkalla fi mu toll nii dafa yaatu gu toll ne bu nee Touba forcément dina ci teg Géejawaay ndax tax mooy secteur boobu fi lay yëngatu yi nekk mais nag Modou d'abord man lu ma la njëkk a laaj sa nuyoo boobu lu tax nuyoo ñu ko doñ defal loolu salaamaaleykum waanu góor xam nga loolu moom loolu xeer na de waaw loolu daa woo kong dëgër këj Serigne Touba loolu nit ñi ñoo ko bëgg pap wallaay waaw moo tax dem nañ ba sañatuñoo def vidéo te dugaluñ ko boole bokk ci waaw mënta ñàkk quoi ndax ay kilifa moo ñuy woo di ñu xaar ci loolu vraiment mu doon liggéey bu rafet boo xamante ne bi mu ngi koy liggéey si TikTok bi ndax damay wax ni nit yi Touba yi vraiment façon bi ñuy doxee ci TikTok bi man rafetlu naa ko ndax gisuma la ngay saaga gisuma la ngay wax lu dul noonu après gars yi même saagakat yi sax apprécié nañ lay def Modou ci wàllum TikTok yi kañ nga ci dugg waaw TikTok nag ñu ngi ci dugg presque mën nañ ne mars daal jamono élection bi yii passé waaw kon ne dafa si 1 an non dafa gën ci 1 an ñaata abonné nga am actuellement instant bi maa ngi ci 120 000 abonnés ci mars bi avril mai juin juillet lañ toll 4 mois nga ci am waaw am 120 000 abonnés may loolu yow loo def Sénégalais wala da nga ñoo liggéey déedéet liggéeyuma leen c'est-à-dire li may def la Sénégalais yi bëgg rek lii ko kan moo la inspiré ba nga dugg ci comme genre façon bi nga def ndax man ngaa TikTok di teg ay challenge si way di fecc mais lu tax defoo loolu waaw xam nga comme Touba lañ dëkk te yow xam nga ne ñun ab sikarkat la lay wax ni loolu danañ ci ñëw programme bi foo ko teg waaw danaa waxtaan kon d'abord loolu rek war naa tax mayeetuñu ñuy def yenn yi même bu ñu dee TikTok ni ñëpp tamit waruñoo yam ak ñu bëri daal dëgg la waaw war nañoo am ak différence ñu bëri si cadre TikTok kan moo la inspiré ba nga ni naa def lii kii di def neex na ma naa ko mel ne ku ko roy waaw xam nga TikTok day lu xew ñëpp ne ci kenn ku ne ak ni nga ci nekkee waaw kenn ku ne ak li la ci arrangé ku ne ak li la ñor quoi ku ne ak li la ñor ñun nag li ñu ñor mooy liñ ci gën a dugal mooy jamono ji dañoo gis ni comme réalité yu bëri yoo xam ne Sénégal amee woon na ko dañoo gis ni dafa commencé di wàcc ci ban fànn noonu ci yar gi teggin yi worma yi waaw nga xam ne daal léegi xale yi dem nañ ci commencé saaga ak yooyu waaw ñu bëri jàpp ne seen TikTok buñ saagoo du neex yow nga ni mën na maa def li ma ba def mu neex te du débordé mën naa neex te doo tooñ kenn waaw d'après bi nga ci duggee nag ñu gis ni Modou vraiment Modou Baye Fall bi mu doonoon ak Modou bii nii c'est pas la même chose parce que gis nañ la ci yeneen relation lim la apporté looñ ci mën a jox yoo xamante ni bii daal yii nii yi rëccu nga li nga ciy yéex a dugg waaw lim ñuy apporté mooy sant ak a gërëm parce que yow mii rek gëjoon nañu gis man ak yow yaakaar naa toog nañ ay at yu bëri gisante wu yàgg na vraiment te TikTok bi moo waralaat man ak yow ñu dox ba dajewaat retrouvailles naam ñu ngi déggante mais gisante bi parce que kenn ku ne yaa ngi ci beneen côté ñun ñëpp ñoo bokk luñ nekk mais bokkuñu fuñ nekk ndax yaa ngi Touba yàlla dogal na man maa ngi Sow mais dina la boole ak ay nit ñu baax
dina tax nga am connaissance. sa liggéey tamit mën na koo jàppandal. d'accord connaissance yooyu noonu après dañ lay publicité loo di la fay wala nu muy demee noonu. waaw am na ci ñoo xam ne dañ lay publicité loo di la fay. waaw damay gis sa compte yow. heure booy dugal vidéo nga am benn pièce booy dugal loolu lan la. waaw kooku nag sama papa la di kenn ci man. muy El Hadj Bamba Diakhaté Touba Express Cargo. ok kooku bi may door a commencé dafa maa woo téléphone ni ma dama laa bëgg a jàppale ci sa liggéey. nekk sama sponsor leader. ok nga xam ne da ngeen di waxaale mu lay fay. dañuy waxaale mu di ma fay chaque fin du mois. waaw. fayor gi xam naa di nga ko mën a wax. waaw moom xam nga nag suñu papa la tey wax dëgg yàlla. seq ñoo ngi moom waxaale sax parce que dañoo féete fépp daal. maanaam daal weer dee nu mu demee baax na. nu mu demee baax na. parce que toll na la parce que fa mu ñu fekk. nit ñi dañoo bëgg ànd ak yow liggéey. am na ñoo xam ne ni ci jamono boobu mënuñu woon a fekk foofu. tarkalla ci wàllum yaata liggéey bi woo ko mu ñëw fii nag. ñëw ñu aggravé. non moom day ñëw. Buzz SN. non day ñëw. vraiment Modou vraiment mbokk yi defe naa xam ngeen ko. mu nekk ci TikTok bi mooy waaju xorom mu jooju ne salaamaaleykum wàllum góor man xam naa loolu nag dina ma wax kan moom ko wax après. mais Modou ci TikTok bi yàlla dafa dogal ni bi nga ci ñëwee léegi yàggul. place bi nga ci occupé. yaatu na nit ñëpp di calon sa say way. ndax amagul nga kilifa gu la ci jotawoo. di ci jéem a doxal yeneen daal soit relation. wala jéem laa ak ci boppam wala jéem laa jox loo amutoon. waaw bëri na xam nga sëñ Pape. soo gisee man damay jaay. n'est-ce pas loolu ñëpp xam nañ ko ñu ci ëpp. ay affaire accessoire téléphone laa jaay ma jaay téléphone tamit. mais soo gisee ñuy liggéey. am na lu ñu bëgg a teel suñu bopp. waaw parce que nit soo liggéey da ngay woyof. waaw dëgg la te li may sensibiliser nit ñi mooy. àdduna kenn du ko tabax ci ay tappale. dëgg la waaw sa hymne moom loolu dégg naa ko ci lu bëri. waaw nit da ngay fexe ba am looy def. waaw li ma koy wax bari na. waaw. nga xam ni teg dil. taf yëngal dëbbu li njaan. xam nga fi mu ne nii ku la bëggoon a woo ak nu mu la mën a déplacé doo dem parce que fi mu toll nii yaa ngi ci sa liggéey. normalement waaw liggéey day tax nit dëgër. wallaay waaw kilifa yi nag ñu ngi ñuy woowee fépp. waaw saa su ne ñu ngi ñuy woo di rafetlu liggéey man ñi may woo ñëpp dañuy rafetlu liggéey te commentaire it wax dëgg yàlla macha allah. maanaam kenn gisagoo ci lu négatif. non gisaguma négatif wax dëgg yàlla. ay booy nangam taana. non foofu moom franchement àggaguñ foofu. ki naan café Touba laay naan moom est-ce que du yow dégg naa gars yi di ko wër. non kooku waaju baax na rek. moom nee naa xam naa muyur café gii foofu du baax ci moom de. café day am heure boobu. Modou waaw yàlla dogal nga yëngu ci wàllum jaay ay téléphone yooyu noonu. bi nga nekkagul si TikTok bi accessoire téléphone laa la xamee woon. léegi nga commencé jaay téléphone. waaw sa diggante Carrefour business lan la. waaw Cheikhouna day sama xarit. di sama lépp. ba noppi di ku am yëg ci doomu aadama. waaw te man li may wax saa su ne rek am na vidéo bu ma def fan yi ci Sëñ Touba. loolu xam naa dañ ci wax. loolu réew mi ko challenge loolu deuxième mi-temps lay. waaye li may wax foofu man moom laay dund. nit yar ak teggin saa boo ma ko jaayee rek yaa ma moom. waaw te Cheikhouna dafa nekk nit koo xam ne dafa dal. amaana nag nit ki da ngay gis ci kaw rek doyut. li ci ëpp solo ci doomu aadama boo jaxasoo ak moom nga koy xam. waaye nit ku baax la. nit ku dal la. nit ku amug yëg la. nit ku baax la vraiment man xam naa dara te dara fokk ko nag. parce que sama téléphone bii moom ko jaay. maa dem ndeysaan ñu waxaale diggante bu gàtt. mu ne ma yow moom. mosuma laa gis waaye. xam naa ni. nangam nangam wax daal ay fasante yoo xam ne am na solo. léegi nag bi ngeen di jokkoo da ngay jëlee ci moom téléphone di jaay wala. courtier nga fa wala lan nga daal parce que damaa gis yéen mu àllaqa instant yi jegeyantoo na trop. waaw dañuy déggante dama fay dem sama xarit la. waaw da lay jox ngay détaillé waaw daf may jox may jaay. waaw. jaay téléphone moom fan yi am na xaalis parce que Modou Baye Fall bu njëkkam ak léegi moom c'est diamétralement opposé. non pourtant benn la. yow boo xoolee sax xam nga ne Modou Baye Fall bi ak booba yaakaar naa sorewul de. non style bii nga indi moom vraiment style bu bees la. waaw xam nga li may wax saa son dama naan wut xaalis ak ñaaw-ñaaw la andul. surtout loolu. waaw man dama am ñu mën a victimiser wu de wut jaay di jaay rek ba ci bëgg cee ñàkk fayda. non xaalis boo ko dee wut di ñaaw-ñaaw la. du sotti. nit ñi sax contraire duñ la yërëm dañ la jublu. voilà booy jaay faaw nga am noo mel. defar si jëm ba nit ñi ñeme la. voilà surtout ku la jaxasoo yow naw la ci jikko. dëgg yàlla sëñ Blas day wax ni dégg bëgg. bayre dina ko def. waaye miin bëgg jikko ju rafet. jikko de moo koy waral waaw. mais ma gis benn affaire bu am solo boo xamante ne bii yaa ngi koy doxal aussi. muy lu métti yow. chaque jour nit ñi da ngay gis tax nit ñi naan. tey moom du sama bis te damaa mais yow chaque jour benn rythme bi rek Modou day ree rek. waaw xam nga nag ñun comme alali Sëñ Tuuba lañ. dañoo war di reetaan fi ñu toll. jërëjëfati. waaw wax nga dëgg de. ku reetaanut ba naan màggal gi weer ci des moom. gëm naa ni boo reetaanatee déwén lay doon. barke Serigne Touba Mbacke ku reetaanu. safar màggal weer ci des. reetaanoo. dëgg yow kañ nga bëgg a békkoon. waaw loolu ma jaaxal gars yi nag. safar di mbégte. waaw wax dëgg yàlla ñu dëkk Touba ba pare nekk Ndakaaru Njaay. fañ nekk ñëpp gëm Sëñ Touba. waaw.
nga nekkoon daaw mën naa am ñu bëri màggal si wu ñoon sa kër mais cette fois ci di nga am gan ñu bëri ñoo xam ne ñooy ñëw sa kër forcément. waaw parce que am na relation yu bees. déclaré léegi damay gis sax gars yi ngay jaar ci mbir ñuy photo ak yow mënul xew nga de. waaw loolu nag ak sant yàlla rek comme daaw photo wu woon ak man ren ñu ngi photo ak man loolu dañ ci sant suñu tubaab bi. yokkute la daal waaw yokkute la ndax. xam nga lu gën a doy waar ci àdduna Pape. ngay def vidéo TikTok. ngay def vidéo TikTok. nit gis sa waajuru góor wala sa waajuru jigéen. ni ko sa doom de gis nañ ko muy sëgg xam nga loolu rafetul. walaay waaw comme gars yi ci bitim réew rek di tifaaral sëñ si rek. waaw xam nga li neex mooy ñu gis sa waajur bu góor wala bu jigéen ni ko sa doom kat wax dëgg yàlla li muy def ci TikTok bu gis nañ ko rafet na woon. waaw waaye buñ ko waxee sa waajur bu góor mu sëgg wala sa waajur bu jigéen mu sëgg loolu mën a ñàkk. bilaay dara yaatu na jaru ko. dara yaatu na jaru ko waaw xaalis. siggi la lay may dalaa war a siggiloo waaye warul laa sëggiloo. dëgg la de waaw bëri na ñu am bari liw de moom mais dañuy am ay sens interdit. waaw xaalis neex na waaye bu def sëggiloo rek baaxatul dalaa war a siggiloo. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum day wax ni nit bu ko am xaalis jaralee lu ne. dee ko moytoo nu ne. gis nga yàlla dafa dogal ni fi mu toll nii secteur bi dëkk Touba nii ci ñi ne ci TikTok bi te dëkk Touba yëpp bu ma mënee wax damay wax ni mën naa am ñu bëri dañ jël exemple ci yow. boo dugalee vidéo dañ koy challenge. loo def dañ ci apprécier. fas yéene nga jëm ca kanam. mais dafa am benn éducation boo wane te loolu boo ci jógoon gars yi bala. d'abord yow sax da nga daan nekk ab sikarkat nga woon. dëgg la te man ko loolu sax nag. waaw man kay maanaam fanaan naa baas ba taay yaa fi jàng. dëgg la Pape Faye Badoog. Baye Fall yi ñi nga xamante ni ñoom lañ xam jàng kenti Ndakaaru yu bëri ñu koy jàng. dëgg la jàng nañ ba taay jox la nga fanaan. waaw loolu moom loolu weer la. mais ana kuréel ba. kuréel bi ma ngi fi nag ba nëgë ni. léegi moom déggatuñ fenn Fall Ndiaga. non damay jàng ba nëgë ni xam nga rek. yaa ngi jàng barke tey la wàllu gën a ay. loolu moom mënatoo ko nag. barke Serigne Sa tey laa gën a mën. yaa ngi jàng. tey laa gën a mën a jàng. yaa ngi dem daayira àjjuma géejuwaay yooyu. maa ngi dem daayira àjjuma ma xamoon yoo xam ne yow dong lañ gëm de. ba nëgë ni man lañ gëm nag. ah di waaw gëmuñu keneen xam nga liggéey parfois mu tànc la tànc goo xam ne. wóor na Seexul Xadim da ngay am yéene. waaye waaw. daanaka temps bi du ko mën. waaw mais Modou vraiment yow nga nekk nit koo xamante ni bii nag. yow moom ki damay wax ni lu bëree bëri mën naa ko sama magam. waaw Pape Touré. damay wax ni bu fekkoon ni sens dong la. bu fekkutoon du sens ma ni kii bu lekkut xaalis football kenn du ko lekk. waaw loolu dëgg kii def naa ni moom lu mu jéem war na koo mën. parce que famille bi ñu bokk famille la boo xamante ni bi ay jàmbaar donc fa nekk ay guerrier. waaw loolu am na mais Modou après bi nga ñëwaatee Touba nag ñu gis coow li topp la lépp. waaw loolu lu mu la def ci gars yi. waaw xam nga coow li. coow lépp day wëlbati ko doon ak sant rek. ndax ginnaaw suñu borom daa dogal ñu nekk Touba dafi jàng métier. fi ñu doon jàng métier muy Daaru Minam. di nuyu suñu patron ki ñu jàngal métier muy Bàcc Silla. di nuyu ña fa nekk ñëpp ñoom Cheikh Samb Cheikh Thiam. métier lii nga daan def menuisier. menuisier bois. man sa mag menuisier métallique lay def. sama mag menuisier métallique man rek la paa bi yóbboo ma doon def menuisier bois. waaw maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp Bàcc Silla sama patron. Cheikh Samb ñoom Cheikh Diaw ak mboolem ko fa nekk ñoom Mame Balla Kan ak ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. bi ñu fa jógee dem Dakar di liggéey. amaana yi yëpp ci la ñëw. waaye comme bi mu ñëwee tamit soppi wut suñu jëmm ba bu ñëwee ñi ñu tafoon seen bopp ñëpp continué waat tafal seen bopp loolu ak sant la. bi nga ñëwee gis gars yi engagé wu Modou ñëw na nga gis même ñi bañoon démb sax wala di ko tey nangu bu dee amoon na nga gis ñu bëri kaa ñu photo wu yooyu noonu nangam loolu garaaw na waaw mais xam nga ñun ay murid lañ ay taalibi lañ am na loo xam ne saa bu dalee suñ kaw duñu yóbbu fenn fi daal waaw mais dégg naa nag yow da ngay dem Dakar boole ko yenn saa yi nga dem soirée Sidi Diop soirée musuma faa dem mok kon de gars yi juum nañ demaguma fa de du ma ne nag du ma fa dem ndax adduna moom daa gudd tànk soirée déet defal ndànk rek xam nga man maa dem soirée te soirée du ma yóbbu boîte moom foofu moom ku fa dem moo defal ndànk rek xam nga yóbbu la jaay téléphone ba xam nga du ma ko def daal fi ne nii ku mel ni Wally Seck wala Sidi Diop mën nañoo dem ba ci biir soirée ba am fa ko am gàllankoor téléphone ñun nañu woo Modou Baye Fall mën di ko téléphone bu ma wax loolu non loolu mën naa ne réew mi man ne li daal kenn xamu ko mën ngaa dem foofu si téléphone am problème téléphone Wally Seck waaw ba Metsob mooy waa ji koy Metsob waaw kooku la jël na la de kooku fan yi loo def ba gars yi commencé laa challenge mu génn def lu xeere woo Kong ba ko foofu rek Metsob téléphone yi moom maa jiitu ba nga teg ko nee te dem ci Wally Seck mais moo la may jàpp moom nag li muy teg ak li ngay teg nii maanaam challenge la mbir la de waaw mais day ñëw téléphone te téléphone yi moom samay téléphone waaw boo ko jaayee téléphone du taal non mais moom à chaque fois bu xëyee ne day dem taal téléphone am dëpp ko Wally Seck waaw boo xëyee taal téléphone dëpp ko Njaay waaw loolu da am na waaye nag moom ku baax la daa nangoo liggéey waaw dóor ko waar la kon gars yi ñu ko xam te waxut lu ñaaw it defut lu ñaaw itam wax dëgg yàlla looy wax nag ñi nga xam ne dañu ne ci TikTok bi di saaga rek moom waaw xanaa bu fekkente ne ñoom mën nañ koo bàyyi saaga yi waaw bu fekkee luñ mën a bàyyi la xam nga nit léeg-léeg muy def lu mënta bàyyi wax ji kay woyof na nga daggu yar rek ndax nii gars yi wax nañ ko ba taay defuñ ko
waaw mais xam nga ñoom mën naa am. ndeysaan loolu moo leen arrangé. saaga waaw gënut waaye mën naa am lu tax ñu ne ci. saaga man de. léegi du ma ko def wax dëgg yàlla. boo gisee Bébé Rasta di saaga sëriñ si looy wax. waaw xam nga da ngay gis koo xam ne nii day saaga ak di def lu ñaaw. loolu yow mën naa muñ. seetaan ko ren ji déwén rek ba xam. waaw ba déwén. xam nga àdduna moom nit ki lépp lu muy def rek. soo ko teree mu lànk. toogal nga seetaan ko. xaar ko rek. waaw ba déwén. sama wajur bu góor dafay wax ne. nit ki bu la teree dara da ngaa war a xool ndax lim la tere lépp wala mu digal la ci lépp da ngay intérêt moom daf cee nekk wala nekku ci. waaw góor. su fekkee intérêt nekku ci nga xam ne loolu sa intérêt kese la yow nga bàyyi ko. waaw. lay wax ju am solo. dañuy wax ni képp koo dégg mu toog ci bërëb. ñu naan la muy wax Serigne Touba kenn mënu koo faj. boo fa ne cal léegi nga dégg ñu ne la ko dal kenn mënu koo faj. lu wér. moo tax nag tubarkalla dañuy am mbégte genre Modou Baye Fall yi nga xam ne chaque jour dañuy wane lu baax. dëgg la di wane lu rafet. yéen nag ay Baye Fall ngeen seen kër. waaw loolu am na da ngeen dem ndogu yàgg yëpp. taalibe sëñ am di Xadi Fall. tubarkalla fii ci fële ci Njaareem. Njaareem waaw moom Cheikh Sëriñ Massane Modou Anta Mbër yéen a bokk wala Modou Anta du foofu. Modou Anta ñooñu lay wax daal ñoom di Xadi Fall xaw ma nan ak nan. waaw xam nga daa am ñaar nag. léegi yow mbëri géej waaye moom doo leen soutien ak yéen fan yii. waaw xam nga Balla Gaye de moom jàmbaar la moom. jàmbaar bi Balla Gaye kay si moromam yomb. moom Balla Gaye jàmbaar la de. loo ko apporté yow par rapport ak mbooloo mi la topp yooyu noonu nangam. morom wala yow yaa ngi jàpp ci affaire yi yaa ngi jàpp ci. comme yow damaa xam ne yow nag en tant que nit ku dëkk géej waaye. nekk xam nga géej waaye moom mënu faa dëkk. waaw te àndoog Balla Gaye nag. mais boo ñëwee taxaw ci wetam sax loolu soutien la. waaw Balla Gaye. jàmbaar dëgg la. di waaw te yow bawal nga dëkk de. te man bawal laa dëkk waaye Balla Gaye day jàmbar. léegi buñu daan foofu fa faroon boo Balla Gaye. Balla Gaye di laa faraloon moom. dëgg yàlla. waaw donte Tafa fii la dëkk. donte Tafa fii la dëkk ndax wax dëgg yàlla. affaire far moom du mbokk. non xam nga Balla Gaye dañoo yàgg nag sëñ bi de. ba yëg ngeen ak safar kër Balla Gaye laa ko njëkk a jàngee. yow mi waaw. nay wax ni. barke Seexul Xaddim. kon xëy rek nga faral ko. déedéet kër Balla Gaye laa njëkk a jàngee ak safar. safar mi. safar dem kër Balla Gaye jàng fa jëli engagement jàng ca rajo maa ngi mu daay defal. safar yi di xanaa moom programme yi da nga koy leb. déedéet damay jàng safar de comme may jàng woo ma ñëw jàng ko. barke Serigne Touba. safar gi ko am programme loo. comme programme moo woowee ma ñëw jàng moom kay na mën a joxe dara rek. fay. waaw. Modou yow gars yi ñu wax ne bu njëkk neexoon nga jot mais léegi sa numéro dafa naqaree am. non numéro ba léegi. non numéro commercial bi rek ngay jox ku woote nga ne ko looy jënd wala nga ne ko yokkal ma jaay la mbaam ko. non dégg naa ko yokkal ma jaay la dong nga mën. non man benn numéro la am ku ma war a jot ma. ku la woo. waaw sa numéro ñaar la. 78 640 48. 600. 40 48. 600 maanaam 6 ak ñaari 0. 40 48 mooy numéro bu Alaaji Modou Baye Fall. tubaarkalla Modou. waaw à part loolu looy tàggoo looy soññee ci màggal gi encore. waaw xam nga màggal gi moom. su ma jumut vidéo bi ñu ci def moom xanaa. wër na réew mi. dëgg la. wër na réew mi. waaw. mbakk yi fay sax digg na la ci mu neexal. ko yàlla na accès jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa ndax itoo nañ ko. maanaam màggal gi dama bëgg ñu xam ne doonut màggal goo xam ne. ci Modou Baye Fall moom màggalee daa jàll ñooyam. di waaw yemuñ. déedéet. gii daa am foo ko teg. màggal gu ñëw moo war a gën a kawe noo koy téye. dëgg ci màggal ga jàlloon. jërëjëfati. waaw nga xam wàccuwaay màggal. waaw te màggal gii nag day sama màggal ko. waaw comme dégg naa nag wàllum joxe maanaam wàllum lekk ak yooyu noonu da nga cee xarañ maanaam màggal gi pour bañ biir yi chargé. parce que am na ñoo xam ne duñ ndekkil màggal duñ mën a añ. waaw ban programme ngay joxe pour ku ko def daal di nga mën a digérer normal. waaw bañ a topp sa bakkan rek. waaw xam màggal moom. dañoo bu ñu defee ndekki da ngay def lu yam. waaw añ nga def lu yam. reer nga def lu yam. waaw waaye lu ñëw nga topp sa bakkan moom ba ne ba topp doo ci mën dara. waaw maanaam boo ndekkee lu rëy. boo ndekkee lu rëy doo añ bu rëy boo añee añ bu rëy doo reer bu rëy. benn bu ne da nga ci topp bañ a topp sa bakkan. ñam tuuti. waaw dar sum xalil fa mun kasir. jeex na boo ko defee ñu xam li nga bëgg. boo ko defee rek ñu xam li nga bëgg. Modou tubarkalla doo ci am benn problème. amoon nañ mbégte trop ci jàkkaarloo gi ci émission Wane Sa Ndaanaan fii la ëppee. baa xam nga ni Buzz SN nommé na la ambassadeur parce que ambassadeurs yi ñun 5 yi ñu doon nommé yow la ak Ndiaye Lo jaar na fi Ndiasse Diouf jaar na fi Moustapha Guèye Mara jaar na fi Dessa ak yow muy 5 am na ñeneen ñu des mais léegi jël sa part ci Buzz SN. waaw Buzz SN moom bu ñu ma nommé ambassadeur jox nañ ko koo xam ne yaakaar naa ne mën na ci dara moom. waaw man yaakaar naa ne mën nga ci dara. waaw jàpp naa ni. waaw mën naa ci dara parce que temps yi da nga populaire nag. waaw te lépp luñ ci man ci kàttanu yàlla danañ ko ci def. waaw parce que man sa mbir. keneen ku ko moom. garaawul de. waaw mais na jaar ci yow rek. ndeysaan loolu rëy na de. ndax da ngaa nekk kenn ci man ba pare doon ànd ak sama mag. ñu wëlbati ko di àndaat ci jant yi. waaw muy lu yàgg du tey. waaw émission bu ma def bii bokk na ci ma dàqal parce que lii du tey lii lu yàgg la. waaw di la sant waa Buzz SN de suma jumut. yal na yaa defal jàmm. defal leen tawfeex waaye di nuyu sama xarit. mooy kan sama soppi Serigne Cheikhouna. Serigne Cheikhouna Diop xasida. waaw moom
damay wax ni dafa sawar ci képp ku dëkk Touba. waaw nekk ci réseaux sociaux yi. waaw moom cawarte gi muy am mooy. lépp lu mu jàpp ni lii bu ko defee sa mbir dana gën a dox. xam nga moom dañuy rombante ci réseau yi waaye tay la ñu mas a gisee. waaw ma koy ñaanal jàmm. sëñ Dame borom jinne it gis naa. sëñ Dame gisee nañ sëñ Moustapha Gueye Mara. waaw. maa ngi koy nuyu ku yàlla baax la waa góor. nee na fekk na jamono si. waaw moom day ndeysaan lu ne lay wax. moom daal yàlla ko yàlla sàmm taar ko rek. waaw di la sant yow it bu baax a baax a baax. waaye di sant képp koo xam ne yaa ngi bëggee. Modou Baye Fall. waaye ci li may insisté nag mooy abonné yi moom nañ ko yokk bu baax. si scène bi. waaw nañ yokk abonné dama bëgg fii ak lënd incha allah rabbi mu mat 500000 abonné. jërëjëf maa ngi ko dagaan ci ñëpp. mérité nga sax plus de 3 millions xabilaam mi yàlla na nga ko raw ci abonné. amiin ci barke Sëñ Touba waaye nag di nuyu kenn ci man. muy Laaji Bamba Jaxate Touba Express. Touba Express. cargo borom logo bi. borom logo bi. Bamba Jaxate logo bi nag dañ ko dindi maa ngi koy ñaan suñu borom defal ko jàmm waaye di nuyu koo xam ne nag kenn la ci man. mooy kan. Laaji Naar ñaan Touba Sandaga. cey doomu yaay Ayda Mbodj. góor Ayda Mbodj Bamba lu mu wax la Ayda Mbodj wax. lu mu waxut Ayda Mbodj waxu ko. lu mu bëgg moom la bëgg. lu mu bañ moom la bañ. Ayda Mbodj mii ci Bambey. Ayda Mbodj mii ci Bambey borom deer. tubarkal moom it ñu koy nuyu. di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal tawfeex. Sandaga la def promo bu doy waar. tubarkal waaw sa place moo nekk fan sax si Guédiawaye. man maa ngi ni marché jeudi. enseignant rond-point enseignant. rond-point enseignant. mooy fi ñuy wax cité enseignant. cité enseignant waaw ku fa ñëw rek ci wàllum. accessoire téléphone daal lu mu bëgg téléphone. bu ñëwee nga enseigné ko ci bu ñëwee foofu moom incha allah rabbi ñu gérer foofu moom yaa fay enseigné. maa fay enseigné foofu moom maa ko yore waaye di nuyu waa Ñaari Kafteer. waa yoon daaru fii waaw Ñaari Kafteer maa ngi leen di nuyu aw ma seen fay. franchement gis naa taxawaay bi ñu am ci man ak yëg gi ak bëgg gi ak sopp gi waaye di nuyu nag kenn ci man sama soxna ajaratu madame Thiam bu baax waaw maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm ak buy yow damaa doon ti ko ne bon kenn ma ko duma xale yi ne woon ci internet bi kon jàpp ne Modou mii Modou benn waay boobu de maanaam mën naa ñëw ba xëy bis mu naa leen ay je t'aime loolu kon nañ bàyyi xel non loolu moom ba bi ñaan teeku dal bu baax moom am naa soxna waaw loolu moom nañ ci dal te téye ci moom jërëjëf mbokk yi damay wax ne TikTok Sénégal neex na trop mais li ci ëpp solo mooy ki nga xam ne day wane lu positif parce que lu négatif même boo ko dee defit say sët dañ koy gisaat parce que fi mu toll nii yow mi may seetaan mën nga bind léegi nga dem ci pass yi nga xam ni marital yi ay pornographie lañ fay teg nga bind fa année yi gën a sori ña ko fa doon joué année yooyu ñoo fa nekk bu nëgëni seen sëtaat yi foofu dama la fi waxal lu ndaw dégg nga ba tàyyi kuy TikTok ba mu yàgg mu làqu waaw ñu naan nañ signalé compte mi ndax vidéo yaa ngi daw. c'est loolu. waaw su fekkee lu normal la kay jëru loo ciy signalé. loo ciy signalé. bu dee ku doon yeete la wala muy wax diine ba muy wax xam-xam wala muy wax loo xam ne dëppoo na ak li ñu war a def. kooku jëru signalé. waaye bu dee lu la neex rek ngay def moom. Mouhidine Samba Diallo de fi mu toll nii. waaw foo ubbi gis ko te nit ñu ku gis vidéo am yàkkamte gis ba ca topp. ndax njëriñ kon jeex na sëñ Sambay noonu. waaw mais nag malheureusement pour les autour en général du ñu baral di bàyyi xel que ni addina yàggut te sëñ Abdoulaye nee na ñàkk yàgg adduna gi li muy ñàkk yàgg ñàkk nekkuk doomu aadama ci addunaa ko gën a yàgg gën a ñàkk yàgg ñàkk nekkuk doomu aadama li muy ñàkk yàgg tamit ñàkk manuk doomu aadama gën parce que nit ki fi muy juddoo nekk ab liir ak fi muy nekkee néew ñaari laxasaay la da nga judd ñu laxas jox sa yaay nga faatu ñu laxas jox sa borom diggante boobu boo ci bëggee sàllar ñu ko rek boo demee piis du la wodd mbokk yi ba beneen yoon ci beneen jotaay wane sa ndaanaan Modou Baye Fall la woon le vrai tiktoker kii nag damay wax ne moom waa Touba yëpp ñun ñoo war taxaw ci ginnaawam protéger ko nañ taxaw ci moom protéger ko parce que li tax mooy xam naa ne du débord nuyu woon nag sa mbokki artiste comédien yi nekk Touba waaye nag danañ daggu yat non loolu dama leen nuyu ku mel ni Thion Bitik maa ngi koy ziar moom dina ñëw fii sax du yàgg dara jili këcc Cheikh Abdou Nogom sama xarit la sama soppe la moom sama moitié moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal di nuyu Ndiaye Lo mboolem tiktoker boo xam ne yaa ngi biir Touba gi maa ngi lay nuyu bu baax di la ziare di la ñaanal jàmm jigéen ñi tiktok Touba jigéen ñi góor ñi ku ne Touba daal man daal ku ne Touba di tiktok ak Dakar ñëpp maa ngi leen di ziare ku ci mel ni Guèye no stress moom sama waaye sama xarit la daf maa bëgg man rek lay nuyu barke Serigne Saliou kontaan naa sëñ Pape dégg naa ci ñëpp waaw aw góor